di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi digle lu baax ak tere safaan lu màgg màgg la ci diine. bokk na ci li tax yàlla yónni yonente yi yabal leen ci doomu aadama yi. tax moo taxit ñoonu xeetu yonente yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu yeyoo doon ñu gën. borom bi nee na nekk ngeen di xeet bi gën ci xeet yi yàlla génne ko ci nit ndax da ngeen di digle lu baax di tere safaan. kon lu am solo la ci lépp mbooloo moo xam ne ay jullit lañ mu am ci seen biir ñuy digle lu baax di tere safaan. farata la yàlla gàll ci loosu jàmm ñi ko war a taxawee buñ ko taxawee am ci tuyaaba waaye buñ ko sàgganee ci lu dul ngànt am ci mbugal suñu borom. suñu borom wax na ci alxuraan nee na am ci yéen mbooloo moo xam ne dañuy woote jëm ci lu baax dañuy digle lu baax waaye dañuy tere ak safaan. wax ne ñoo nee nag ñooy ñuy taxe. kon mbooloo mu ne war na am ci seen biir ay diglekat lu baax tere kat safaan. doomu aadama yi yàlla leen a bind bari ci ñoom ñoo xam ne saytaan leen man seen bakkan leen man ñu def lu dul noonu mu waru si leen seetaan bàyyi leen ñuy boy wala leen ñu loru. Sayyiduna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nee na aaya li ñu ci alquran benn xutbam la ko wax ne nit ñi dañ koy firee noo xam ne du noonu. suñu borom waxee ne yéen nit ñi taqoo leen ak seen bopp xanaa fexe leen ba li jënd seen mbiri bopp su ko defee ku sànku it leen wàññi dara fekkee ni yéen tegu leen ci yoon. ñenn ñi dañ ko doon firee rek ne fexeel ba tegu ci yoon ña ca def bu sa yoon nekk mu ne leen du loolu de aay ji firiwut loolu. daa di wax ne dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne amul ñenn nit ñoo xam ne dañuy def aw ñaawteef te am ca seen biir ñoo xam ne mën nañoo wax wala ñu def ba ñaawteef ko daj te defuñ ko xanaa seetaan leen bàyyi leen ñu def leen neex lu dul ne yàlla dana matale mbugal moo xam ne bu dikkee ña doon def ak ñu def dëppale daal. beneen xadiis yi sallallahu alayhi wa sallam wax ne waat naa ci yàlla bi dañeen digle lu baax tere safaan wala boobu yàlla dana xiir dana jël ñu yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu leen def leen neex di leen mbugal di leen noppatu yàq seen alal yàq seen lépp bu ko defee ñi baax ci yéen di ñaan waaye yàlla du nangu ñaan ndax da ngeen a bàyyi farata di ñëw kon bàyyi muy digle lu baax te tere safaan. bàyyi digle lu baax ak tere safaan mbokk yi dana waral rebbum yàlla ñu ngi dale woon yahuud yi rahmatullahi alayhim suñu borom nee na banu Israël ñi nga xam ne yàlla day rëbb ci am nañu yonent yàlla Daawud ak yonent yàlla Isa ndax dañ doon mooy yàlla di jalgate te daawuñ tereente ay safaan ñu dee ni seen biir ñu def ab safaan ñu leen di seetaan kenn du wax dara ba tax yàlla rëbbu leen. kon rëbbum yàlla mën naa dal bu ñu waree digle lu baax def te defuñ ko wala ñu war a tere safaan dawuñ. kon lu am solo la ñu war a bàyyi xel ni jamono ju nekk bërëb bu nekk war naa am ay nit ñuy taxaw ci li war a am ci am waaye li wër te am bañ am. te ci mat a bàyyi xel rek mooy daa am ay sart am ay teggin yoo xam ne war nañ caa tënk buñ bëggee mu dëppoog diine te liñ ci seen mën ko ca am. bokk na ci sart yooyu saa bu ñuy tere ak safaan bi na doon loo xam ne ñëpp xam nañ ne ak safaan diine moo ne lii baaxut du diine xasee wax ne lii baaxut nag waxi keneen du jàpp baaxut du baaxut loolu la mooy munkar diine xas ni wax ne baaxut bu risque dafa rek munkar la loolu bokk rek. ñaareel bay ne doon loo xam ne ki koy def da koo nëbbutuwul da koy fësal daa ne ci bit nëbbul kenn li muy def ndax ñaawteef la waaye njëlmeew bi ñaawteef it gën a ñaawteef te mën naa war ñu xamul dara gone yi jarooy fekk wuñ jaroy loolu moo tax ñu bëgg loolu bu amee rek ñu war a jóg ngir fankuloo waaye su doonee loo xam ne xëy na ak gut ci doon lu munkar xëy na rek mën naa bañ a gën waaye du munkar kon nag du jar yenn taxawaay waaye bu dee loo xam ne it ki koy def moom xam na ne lii muy def safaan waaye ma nga tënk ci ab boo xam du ko def boolewul ci kenn kooku nañ ko bàyyi yàlla mi nga xam ne moo ko bind te bu ko neexee mën na koo weer te bu ko weerul fii ci adduna bu yamal xaamee ba ñëpp teew doomu aadama yi dëkkoon ne gën a ñëmujj yàlla wuñ ñu awraal ci kanam ñëpp lay gën a mel kooku it bu jàppee dama yaraw rawut waaye li
liñ santaane mooy ki nga xam ne day def ñaawteef di ko fësal sëriñ mag yi radiyallahu anhu wax na ci téeréen ne bokk na ci sarti tere ak safaan na doon loo xam ne daa fës ki koy def làqu tuut ci nit la koy def waaye nee na buñ leen nit ñi buñ leen di yóbbu bu ñuy foxtandiku seen xet ba xam ñu ngi def safaan wala def buñ gëstu it nañ denc ci seen biir kër wala ñu denc ko ci seen jaayukaay wala ñu denc ko ci seen jiba wala sax ñu nëpp ko ci seen loxo kii def ñaawte daal xam ne li ñaawte la mu laq ko mu ne yàlla dañ ko bàyyi yàlla mi nga xam ne dara du laq ci moom bis dana ñëw mu tuub ko wala boobu bu faatuwaale ko wala yee danañ ko yàlla toroxal ko bu ko suturaalu toroxal ko ci kanam jaam ñëpp su boobaa lay gën a mel kon ñu bàyyi xel baax a baax ne dañoo war a tere ab safaan waaye nañ ci bàyyi xel nag sart yi war a àndal ngir mu dëppoo génne mbokk yi nañu farlu lool ci yitte jooju kenn ku ne ci noonu na ci taxaw kenn ku ne nam ko mane ndax li Aysa daa waxoon ne ku ci gis munkar na ko dindi wax ba mu dañ jëf ba mu dañ mbaa wax ba mu dañ mbaa nga fas ko ci soxal mu naqaree la nga bañ loolu nag ku ne ci noonu war na koo def waaye tàmbalee ko ci sa njaboot te bu sëriñ bi ne ñaawtee fii l'islam bi kenn def ci dëkk bi kenn ku ne ci ñun sa biir kër yaa war a jàppale sëriñ bi tàmbalee ko sa njaboot ndax mbooleem ñi def ñaawtee ci mbedd yi jàpp naa ne ci ay kër lañ bàyyi ko ci kër ga am na kilifa kër yi nga xam ne am na fas ci ndigalu sëriñ boobu mu fexe ba waa këram moom buñ bokk ci ñee def ay safar kenn ku tër nag jaboot yi la la war ci ñoom nga di ko def da nga xam ñe tey def lu jot ak lu jot nga fexe ba taxawati moom dañ bu kër yëpp defoon rek mbedd bi gën a set ñi dénk liggéey yi mel noonu dañ mel noppul waaye bàyyi xel baax baax ne charia moo ko santaane sant ñu ko ñun ñëpp ndax suñu borom moo digle ne yéen ñi nga xam ne gën ngeen yàlla na ngeen fexe ba fegal seen bopp ak seenu njaboot sawar fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawar te njaboot nag ni ñu ko fegale sawar mooy teg ko ci yoon bu nekkee ci lu noonu nga fexe ba mu jóg bañ a faatuwaale di dund ci mun kam su ko defee bu ëllëgi yàlla mën ko yërëm mu tàbbi aljanna fekk yow sow sot ci moom waat yàcc na ay sàggane sa njaboot seetaan ko muy defi munkar di ko nëbbu ba faatu yëbbaale ñaawte wacc kanam suñu borom lu mën na ko tàggat te boobaa mu ngi dafa ñëwut ndax suñu borom da laa digaloon ko defoon digal yàlla na yàlla boole